bismillahi rahmani rahim auzu billahi min alsheytaan irajim la hawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu tàmbalee si turu suñu borom subhaanahu wa taala mu màgg mi di julli si sangub sang yi gën ji mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaan yàlla suñu borom nuyu bi ziyaara bi yëpp yàlla na leen yàlla defal ba mu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. di leen wax ne nag tey dañoo indi benn xadis si télé bi nga xamante ni mooy sunu média di télé boo xamante ne nii télé bu am solo la ci YouTube bi. ñu indi nag tey émission boo xamante ni mooy waxtaan ci suñu diine ji nag moom dafa am solo lool ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ne taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ni képp ku ma bëgg a jaamu na ma xam ba pare, ndax mënoo maa jaamu te xamoo ma. mooy lan? jàng ji xam kuy yàlla, jàng ji xam lu yàlla digale, jàng ji xam lu yàlla tere. ginnaaw bi nga jàngee yàlla tamit nga dem nga nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahadisam yu tedd yi mu ñu indil. si ahadis yooyu nag la ñuy jël benn tey ñu koy tuddee mafatixul xaybi, mooy caabi yu kumpa. mbokki jullit yi jamono ji ñu toll nii nit ñi dañuy wax lu amagul mbaa dañuy wax lu ñëwagul, te li amagul ak li ñëwagul kenn xamu ko ku dul yàlla. te yonent bi jàngal nañu ko ci xadis bii mu ne mafatixul xaybi xamsun, mu ne caabi kumpa yi juróom lañu. mooy lan? am na juróom yoo xamante ne nii loolu nit xamu ci dara, yàlla rek moo ci xam dara. bu njëkk bi mu ne laa yaalamu ma fi gaddin ila allah, mu ne kenn xamul lii ñëw ëllëg kudul yàlla. liñ si na ma wax foofu mooy yonent bi dafa wax ne yow mi nekk midi tey xamoo li xew 1 heure, yow mi nekk tey si bésab alxames xamoo li xew suba si àjjuma ji, yow mi nekk tey si weeru janvier bi xamoo luy xew si weeru février wii di ñëw. mu ne yow mi nekk si at mi itam xamoo lii ñëw si at mii di ñëw. mu ne yow mi nekk si minute bi nga toll nii di wax xamoo lan mooy xew si minute bi topp si minute boobu. kenn xamu ko ku dul yàlla. moo tax mu ne kenn xamul lii ñëw ëllëg mooy le futur, kenn xamu ko ku dul suñu borom. waaye nag mbokk yi gis ngeen ne jamono ji ñu toll ñii gisaane bari nañu, ñii di wax ne boo demee seeti nit mu wax la li nga xamante ni moom mooy am ci yow ëllëg. loolu ku koy def rek yaa ngi weddi yàlla. ndax lan? yaa ngi jël loo xamante ne yàlla moo ko xam moom nga jagleel ko doomu aadama bi nga xamante ni jaamu yàlla kese la, mu nekk bokkaale. ñaareel bi mu ne wala yaalamu ma taxidul arham, mooy li nekk ci suñu biir ñun xamuñu sax lu si ne. ñun nit ku nekk am na lu yàlla bind biiram, am na lu yàlla def si biiram, waaye doomu aadama xamu si dara. nit ki dina ëmb sax du si xam dara ci li mu ëmb ba mu judd, kenn xamu ko ku dul yàlla. mu ne tamit wala ya'lamu mata ya'til matar ahadun illa allah, mu ne kenn xamul nag kaña lay taw, kenn xamu ko ku dul yàlla. dinañuy dégg météo nag di wax, dinañu wax yenn saay ëllëg mën na taw la ñuy wax, waaye météo du wax mukk ne suba par force dina taw heure sàngam. déedéet, loolu xamu ko. ki xam loolu kenn la mooy yàlla. mu ne wala tadri nafsun bi ay ardin tamuutu, amul kenn ku xam si yan suuf ngay génn àdduna. mooy kenn xamul ne yow fii nga nekk di fa dund ndax fa ngay génn àdduna amul kenn ku ko mën a xamal boppam. déedéet, nit fi muy génn àdduna loolu yàlla rek moo ko xam. nit ni muy génn àdduna yàlla rek moo ko xam. nit kañ lay génn àdduna yàlla rek moo ko xam. nit ñi dinañ toogaanu nit ku feebar
defe ne day génn àdduna ñu toogaanu ko waaye sa ñaka doon toogaanu am ñoo xamante ne sax ñoo koy génn njëkk a génn àdduna. kon nag génn àdduna ak xam fi ngay génne àdduna ak ni ngay génn àdduna kenn xamu ko ku dul yàlla. nu ñëw bu juróomeel bi mu ne wala ya'lamu mata taqumu saa illa allah mu ne kenn xamul nag kañ la bés penc ku dul yàlla. bés penc kenn xamu ko ku dul yàlla. jamono yàlla ñu weesu am na ñu waxoon ne at moomu si topp woon ci la àddunay tukki waaye loolu képp ku ko gëm mooy yaa ngi weddi yàlla mooy sax yaa ngi bokkaale yàlla ndax yàlla moo ne man rek maa xam kañ la àddunay tukki. kon bu nit ñëwee ne la àdduna dina tukki bés sàngam nga gëm ko kon nag yaa ngi weddi yàlla. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey si suñu média muy suñu waxtaan suñu diine di ko fàttali jaam yi di ko fàttali sama bopp di ñaan yàlla suñu borom yàlla nu yàlla defal dégg ak topp di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin